bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaahum wa baad mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yëkkati nuyoo di ko jëmal ci mbokk jullit ñaan borom asamaan ak suñu defal ñu jàmm defal leen suñu borom wattu ñu wattu leen qaala imam malik ibnu anas rahimahullah rahmatun waasi'a imam daarul hijra إن هذا العلم هو لحمك ودمك وأنها تسأل يوم القيامة فانظر أمن تأخذه mbokki imaam daarul hijra dafa wax ju rëy nee na xam-xam ba nit ki di fas war cee jaamu boromam yaakaar ci yërmande yàlla ëllëg fas ci yéene dund dugg daal fii ci àdduna nee na moom mooy yàppam mooy deret moom lañ lay laaj bésu penc ba mu ne kon na nga xool fa nga koy jëlee allahu akbar lu tax mu ne mooy sa yàpp mooy sa deret ndax mooy dox sa diggante ak safara biñ la war a saafee ëllëg sa deret di sartati comme yàpp tabaski bu ñu ko tegee ci lakkukaay ba na muy def lay dox sa diggante ak loola nag wax dëgg yàlla mën nañ laa nax ci njëndam oto mën nañ laa jox ci njëndam kër mën nañ laa jox ci njëndam terrain mën nañ laa jox ci njëndam gàttum tabaski mbaa gàttum tudd waaye lii nga xam ne mooy diine moom buñ la ci xasee nax ba nga jàkkaarloog sa borom soog a xam naxay la mbokk dama ne loola xam ba du jëriñ dara te tey kat dafa mel ni suñuy diine fi ñuy dund suñu jamono daa mel ni ñoo jékki ba ci kanam wal iyaazu billaah ñu ne yàlla amatut yàlla bi fi nekkoon nekkatu fi mbala yàlla bi yenante ba mu yónni woon kooku jamonoom paase na ñun ku mu neex nga seet ku la doy nga def ko sab yi koy roy def ko sab yenant mbokk ndax ku gis ñu jamono di doxee kat da ngay yaakaar ne ab yenant mus fee jaar te bu yenant bi dellu si woon tey ba gis ñu ci tappale gu metti gii ñu nekkee ak naxante ak gumbalu ak fanatisme bi nga xam ne teguñu ko fenn te man fanatisme bi nit eggul dund bi nga xamante ne mooy denrée alimentaire bi nga xam ne moom lay dundee këram muy ceeb ak diwlinam ak suukaram wallaay defu ci fanatisme lu sérieux la ci moom fa mu koy jëndee xam na ko la mu koy jëndee xam na ko fa mu koy denc xam na ko waaye lu jëm ci nga xamante ne bu ëllëgee nga xam ne dund gu gàtt gi nga jël ko yow jël sa lépp fexe ba mu sérieux fi nga xamante ne mooy lu éternel nga xam ne boo faatoo loolu bu neexee kanam la jëm bu naqaree kanam la jëm nga yem teg ci ko ci ay caaxaan yu metti ak foo ak ay rêve yi nga xamante ne dafa mel ni ñun suñ fii sax dañoo wut géejug rêve li ci fay xam ne daanaka da ngay gis nit wax ba noppi nga ne kii moom xanaa waayam bi daa am ak yàlla benn collaboration bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo associé nguur gi kon mbokk yi lii imaam Malik wax lu raglu la tey dëgg diine moom daanaka suñu réew mooy li nga xamante ne suuf su nangu la lu fi waay ji mu sax pas-pas boo fi woote ñu wuy si la pas-pas boo fi woote ñu wuy si la moo tax xibaar bi may jox ñi gindiku xam diine xam la yàlla santoon yeneen bi ñu nekk ca ak ña nga xamante ne ñoo leen di nax dañoo meloon ni tey jii ay nit yu jógoon di wuti ndoxu géej ñu dugg di wuti gindiku di wuti ndoxu géej ñu daje ki nga xam dafa leen ne man de yoruma ndoxu géej waaye ndox mi ma yor moom su ngeen ko jotee du ngeen wax ci waxi géej dara ñu ne ko ñu essayé ñoom ñett ñëpp ñu jël yóbbu ñoom ñett ñi ba ñu jëlee yóbbu ndox ma ki ci des moom xam ne ne lii du ndoxu géej daf koo tuur wuti ndoxu géej moom jaaraatu fa sax jaarul fu ñu ko naxee woon ki ci des nag dafa demoon fu ñu ko nax ne waaw waa ji lii du ndoxu géej mu ne ko da ngaa yàkkamti rek da ngaa yàkkamti téyel ba ci kanam di nga gis njëriñ bi ñoom noonu lañ lay def di dafay yéma téye waa ji delluwaat toog ka ca des moom ñëw ne waa ji waaw tee nga maa bàyyi léegi ma boole ko ma wut beneen ndox rax ko ci ndax mu gën a du ndoxu géej comme bi moom mi ngi nii mu ne ko noonu ñun suñu yëf du kenn du ko rax gars yi loolu lañ lay wax della ñun soo ñu xasee di déglu doo déglu ñeneen xamoo fi ñu toll ñu bëree bëri ñoo sakk seen i nopp naan seen i xel ne la fi ñu toll koo xasee dugg ci ñun moom di déglu ñeneen moom dalay yàqal waaw dafa am ay diingatkat yi nga xam ne moom boo leen dégloo rek ñàkk waaw parce que niñu la iñaane li nga nekk waaw te mbokk yi Ibrahima alayhi salaam ñi mu koo waxal baayam ba ko yàlla ne bu ko ñaanal ak li Ibrahima di nekk xaritu yàlla yëpp yàlla def ko ne sa baay ji safara la jëm bu ko ñaanti noonu yàlla la Ibrahima secca wi ku toll ni yenant taxaw ne caatam Fatima di wa doon ko ne xati atu min ni sama dogit la lu ko merloo moo may merloo lu koy bégloo moo may bégloo kooka yenant bi taxaw ne ko laaj ma loo bëgg ci sa alal bu ëllëgee mënu ma sa diggante ak yàlla dara Ousmane Ibn Affan mi nga xam ne jënd na àjjana ay yoon fekk mi ngi dund moo taxaw ne sama càmmoñ bu fekk sama ndeyjoor du ma gëm ne maa ngi ci biir Omar ibnul Xattaab mi nga xamante ne daanaka yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko
damaa romb jigéen ur ay ci aljanna mu rafet lool ma xool ko ma ne leen kii kan la ñu ne kii de benn waay ci xulay sa ko moom ñu ne kan mu ne Umar ibnul Xattaab ma ne ma sajj samay xef ndax xalaat fiire Omar boo Omar di reetaan ne ko yow yenante bi xam nga ne dinaa fiire ku ne bu mu des yow allahu akbar ndegam kookoo mën a taxaw keroog ba muy sukuraat ne bu yàlla ne woon jéggal ni ñëpp ba kenn la soxla ma ne man Omar lay wax waaw ñii lan lañu ci diine yow ñooñu mën a taxaw loolu fii nga gis ay nit yi nga xamante ne kenn xamul fu ñu jógee kenn xamul ñu jékki-jékki rek mel ni àjjana Parcelles Assainies lekk séddal lañ ko ay parcelles ku nekk jaay nga ko pàccoo nañ mbokk soo xaala ñëw yoon nag dëdd ceellu bu wax lantee na dégg-dégg yi wér mbokk yàlla nañu yàlla may ñu ne xifee balaa ñu yàlla bu ñu bàmmeel yee yàlla bu ñu bàmmeel yee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu